ginnaaw bu mu gàddee raw gàddu gi ci doon dëkk bi gën a set ci Sénégal ci atum 2014 Sandiara dafa bëgg a jëm kanam ci sasal dëkkam boobu ba tax na mairie ba joxewaat na ay poubelle jagleel ko ñetti téeméeri kër. def lu am importance mooy joxe lu toll ne ñetti téeméeri bac à ordures maanaam fi ñuy def mbalit à Sandiara. valeur bi suñ koy seet ci suñu xaalis mat na 20 millions. 2014 ñun ñoo gagné woon prix ville bi gën a set biir Sénégal. xam ngeen également juste année bi la ñu jot camion bu rëy boo xam ne 100 millions lay jar muy camion poubelle lii nag moo manqué woon dañoo bëggoon kër gu nekk biir Sandiara am benn bac boo xam ne soo defee sa mbalit nga dugal ko sa poubelle yooyu su oto bi ñëwee nga génne ko ñu yóbbu ko def ko ci décharge publique bi. waaye maire bi nag wax nañu fa nga xam ni fa la projet bi jëm. mais objectif bi nekkul rek dëkk bi set objectif mooy def benn usine boo xam ne du doon usine Sandiara rek ce sera une usine de boo xam ne tout le département de Mbour. dañu bëgg collecter ay ordures yooyu ñu yóbbu ko ci benn trier ko li mën a nekk engrais li mën a nekk fer li ñu mën a lakk ñu lakk ko loolu maintenant suñ ko lakkee ba mu am énergie mën nga ci def courant mais mën nga ci aussi ay engrais kon loolu mooy projet bi nga xam moom la ñu bëgg a def. ngir waajal la taxe sur les ordures ménagères bi nga xam ne dañ koo taxawal pour communes yi Sandiara dafa fas yéene famille bu ñu jox poubelle rek ngay joxe ñaar téeméer par weer ngir ñu mën a jënd yeneen poubelle pour ñi nga xam ne amaguñu poubelle ñu am ko waaye it ñu mën a bu camion bi paane wala ñu soxla dara ci liggéey boobu ñu mën ko def ngir projet bi mën a wéy.